juk ne ñun dañuy jappalé jigen ñun ñoo juk ne ñun jigen fi doot fi neewuti doole ñun ñoo juk ne fi képp kuy jigen ñun ñoo lay yaayo ñoo lay mago ñoo lay rakko association bi nak biñ ko créé yag na yagul mais ñing ci def suñu kettu lay katan ba képp kuy jigen fi ci université bi li nga bëgg inshallah rek buñ ko mëne dinañ ko def buñ ko mënul dinañ la bolé ñinga xamantene ñom ñoko mën ngir ñu taxaw la mouvement bi lo rek moko taxaju mouvement bi encore une fois c'est pas un mouvement politique duñu ay politiciens duñu ay syndicalistes c'est un mouvement uniquement créé pour les filles du campus et après peut-être dinañ laal ay ESP dinañ laal ay Claudel inshallah rabbi c'est notre souhait bëgg nañ tay ji buñu paré fi ñëpp jigen ñëpp daw ci aller parce que objectif moy ñu jappalé len jigen ñi lañ bëgg jappalé fi ci université Cheikh Anta Diop Dakar loolu mom ñëpp xam nañ ko ba taxna dañoo gis na dañu juger loolu mo nek la chose la plus fondamentale motax ñu préférer jënd ay service hygiénique jox ko jigen ndax am na jigen ñoo xamné nak de parfois dañ am problème peut-être service hygiénique ak leneen ak leneen mais ñoo service hygiénique lañ ci tambu ndax tay ji man duma am problème service hygiénique ñew ci goor nan kan problème bi la am rus nako ko wax mais mouvement bi tay ji bu fi nekké dina taxawal jigen ñi ku ci soxla serviette dag ñuy wo rek ñu fekk ci la ba fa nga nek livrer nako ay sori la mouvement bi bokk na ci jappalé jigen d'abord bëgg nañ képp kuy jigen nek ci université Cheikh Anta Diop sa choono fi da fi jeex parce que jigen xam nañ ne problème logement lañ am jigen ñi ay yenen ak yenen jigen ñi problème ticket té rus nañ ko wax ba tax na ñun liñu taxaw juk moy képp ku am problème dal wotal ci numéro yi wala nga ñëw ba 36F fa suñu siège nek pavillon F fi ci université Cheikh Anta Diop chambre numéro 36 bo fa ñëwé wax ñu sa soxla danañ ko régler encore une fois bëgga jéxal di le fait que goñu di diriger loolu lañ bëgga jéx ñu bëgg fu go diriger jigen diriger ñun buñu taxawé ñom ñu jox leen 100 wala 200 chambres jigen ñu jox leen fa 200 puis même pied d'égalité wala ñu ëppalé leen ndax xam nañ ni jigen rek mo mëna taxawal lu melni donc non comme niñ ko waxé parité loolu lañ bëgg équipe mais président de say avec la présidente mo moko yor programme bi nak programme bu riche la am nañ ci programmé nañ ci lu bëré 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 lo xam nañ jigen ñi la soxal inshallah rabbi yeen presse bi buñu paré pour jox leen suñu feuille de route dinañ leen waat ngeen ñëwaat faté won na lo ñi ngi sant bu baax ñi nga xamantene ñom ñoo yor service coup bi fi ñi ngi sant directeur coup bi bu baaxa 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 baax ndax jappalé nañ ñu coup sétan ñu ci li non non sétan ñu jappalé nañ ñu bu baaxa baaxa baax kon ñi ngi sant coup encore une fois ñi ngi sant le personnel du coup képp ko xamné japp nga ci pour mouvement bi taxaw ñu ngi lay sant ci le gërëm personnellement encore une fois.